gis naa loolu sama yaram ndaa rey nañ mala waa kër Tapha Tine rey nañ mala. rey nañ mala. waaw mala rey nañ nag bu ñuul. tey yàlla. nag bu ñuul kuk rey nañ tey di combat. rey nañ nag bu ñuul kuk laa la wax déggoo li ma la wax de. ah illah. dama ni Tapha Tine rey nañ nag bu ñuul kuk man maa la ko wax man Khalil Laye. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. ñu avancé tuuti rek dugg ci li nga xamante ni moom moo di sport bu ñu nee sport damay ñëw ci ñaar yi nga xamante ni bii tey mooy wàllum làmb benn bi dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak nga xamante ni moom moo di Tapha Tine mu nekk combat bi nga xamante ni bëri na coow lool ci diggante Balla Gaye ak nga xam ne moo di Tapha Tine loo mës a wax ci làmb nag teg naa ci bët sëñ bi ma bëggoon xam làmb ji nga xam ne léegi mu ñëw lan moo ci sa xalaat. waaw xam nga làmb jooju dafa doon làmb joo xamante ni. maanaam làmb lu ñaan lu pël naan làmbu njar ndéem. doon combat boo xamante ni maanaam combat bu jaay boppam la. combat bu jaay boppam. waaw kenn jaay ko combat bi mooy jaay boppam. parce que lu tax muy jaay boppam. ndaxte ñaari biddiw yëpp dañoo tàkk. ñaari pa tàkk. Balla Gaye biddiwam ku ko déggul tamit xam nga ko si mu toll si làmb. Tapha Tine fu ko déggul biddiwam xam nga ko si lu taal kon loolu lañ war a wax làmb jooju. kon dañ naan làmb nawet la. làmb nawet. kon làmb jooju làmb ndox la tamit. dëgg la ndaxte le 21 lañ koy bëree juillet. kon làmb jooju làmb ndox la mais ci biir loolu. làmb ji dafa jaxasoo ci côté kan ci côté Balla Gaye dafa am xeex. waaw côté Balla Gaye am na xeex. côté Balla Gaye dafa am xeex waaye ña nga xamante ni nag ñu ngi koy xeex. mooy ñi nga xam ni dañoo nekkoon ci kanamu Balla Gaye maanaam doon ànd ak Balla Gaye ci lu bëri. ñooñu ñoo wëlbatiku si suuf di xeex Balla Gaye. waaw. man fi ma tegoon sama tànk ba tey duma ko teggi dama ne Balla Gaye dafa am xeexu ginnaaw. dëgg la. ma ne Balla Gaye dafa am xeexu ginnaaw te jamono jii may wax ak yow. am na ci ñoo xamante ni tey buñ sañoon Balla daanu. illa. te bés buñ sañoon Balla Gaye day daanu. ma ne xeex bi dafa bëri ci côté Balla Gaye. man maay seet làmb ji di ko topp man maa leen di wax ci làmb ji lu dul dëñ. dëgg la. man maay seet làmb ji di ko topp di leen wax lu dul dëñ. fii laa njëkk a génn ne leen contre Eumeu Sène Sa Thiès. kan moo génnee verdict bi. yow. man maa génnee verdict bi. léegi suñu ñëwaatee ci Liss Ndiago Zos kan moo génnee verdict bi. yaa ko génnee. Ama Baldé. Gris Bordeaux kan moo génnee verdict bi. yaa ko génnee. kon Sénégal li ñu bëgg laa wax maara yi laa wax ñoom. dama leen invité ci làmb Balla Gaye Tapha Tine. lañ cay wax yëpp nañu génn ñu ñëpp ñu jàkkaarloo ñu wax ko. dama ne affaire bi du ay ragal du ay tiit du ay xof ñun faalewuñ dara. déggoo lu ma la wax ne ñun bu fekkee xam-xam na rek fii la buujoo waaye damay wax ne Tapha Tine jamono jii may wax ak yow. moom moo gën a taxaw que Balla Gaye. moo gën a taxaw. waaw. fi mu toll nii. si jamono jii ñu toll nii encadrement Tapha Tine. moo gën a taxaw que bu Balla Gaye. ci wàllu mystique. waaw ci wàllu mystique beeg lépp ndax Balla Gaye mii dafa am xeexu ginnaaw. Balla Gaye dong bëreewul. dafa am ñeneen ñu koy sot. dafa am ñeneen ñu nekk ci ginnaawam di ko sot man maa wax loolu man Ibrahima xam laay. pour mu daanu. Tapha Tine lañ bëgg a xaalal yoon te waa Bawol dañoo jug pour jàppale Tapha Tine te déggoo li ma leen wax dama ne leen combat bi bu jaroon lii waa Bawol dañ ko si def bakkan. bu leen leeral na tey buñ joxee bakkan dañu am ndam dañ koy joxe Balla Gaye da leen jaral. kon waa Bawol fawee ñu combat bi. déggoo li ma la wax de waa Bawol Gaye da leen a jaral waa Bawol combat bi da leen jaral moo tax may arrêté ne leen waa kër Balla Gaye ak képp kuy famille Balla Gaye jugal nga jàppale Balla Gaye si combat bi Balla Gaye si combat bi jug leen ngeen jàppale ko bu baax a baax wala bu fi jugee bu jugul si boppam dëgg Balla Gaye bu jugee si combat bi mën naa jàmbar yaram de war a tawat. waaw. sëñ bi nga wax ni ay révélation la de. li ma la de Balla Gaye bu jugee si combat bi mën naa jàmbar yaram war a tawat. Balla Gaye ñu dañ ko war a jàppale si combat bi soutenir ko gunge ko dimbale ko aar ko samp ko mu taxaw. man maa leen wax li may wax de combat bi dina jeex après coow li ne kur. combat bi dañ koy jeex ba pare coow li ne kur Sénégal. est-ce que. léegi laa wax. loolu kenn du ko dindi. révélation la lépp lu ma dindi lépp lu ma wax ci combat dina ko ndaxte jamono ji Balla Gaye biddiwam fii na mu tollee woon ci làmb ak nañ ko déggee woon ci làmb da ngeen di xool ci ñaari maqaama. maqaama Balla Gaye jamono ji maqaama bi dafa taxawee li nga xamante ni chiffre 9 kon biddiw bi dafa wàcc. chiffre 9 la taxawee. waaw Balla Gaye. mais ndax am na solution sëñ bi. am na solution
Balla Gaye am na solution yu bëri mooy mu vees ci tettal yu leer yi vees ci tettal yu leer yi te Balla Gaye na sang yaramam na aar yaramam ba pare Balla Gaye fooy génnee li nga xamante ni mooy nagu benn melo est-ce que te Balla Gaye buy génn buntu këram dafa am sarax boo xamante ni da ko war a génnee am na sarax bu mu war a génnee waaw te sarax boobu nga xam ne benn melo boobu may digaaleel ne Balla Gaye na ko génnee wallaay la xasin baax na ci moom waaw ak ni mu koy defee tamit di ngeen gis mystique yu doy waar ñooy ñëw ci làmb ji xërëm yu doy waar ñooy ñëw ci làmb ji galaaj yu ñëw ñu doy waar mooy ñëw ci làmb ji dëgg la déggoo leen lu ma leen wax de waaye làmb ji yi ngay gis nii déggoo lu ma leen wax de xaaj bi yëpp gars yi si kër yi lañ koy baax dañ koy sangoo la ilaha illallah jamono jii may wax ak yow maa leen wax lii de tee leen lii ma leen wax de ma ne leen làmb ji dinaa ñëw ci après ci kanam dinaa ñëw ci tettalu ngemb yi dama koy joxewaat dinaa ñëw ci li nga xamante ni mooy sarax yi dama koy joxewaat dinaa ñëw ci li nga xamante ni mooy côté Tapha Tine la fa xew yëpp dinaa ko génnee lépp di nga ko génnee waaw ndax ñoom commencé nañ nag bu ñuul bi moom ñoo ko tër